asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu am lu ñu nemmiku ci guddik démb 23h weesu na mu fekk si waat waxtaan woo xam ni wi yàggul rek waxoon nañ ko fii ci xale yooyu nga xam ni ñoo nekk ci mbedd mi ci nekkin wu ñaaw woo xam ni wi lislaam jam na ko, ngor jam na ko, réew mu am yoon jam na ko. xale yooyu ñuy wax naan dañuy yalwaan te lañuy def àndul ak yalwaan, lañuy def weesu na yalwaan. léeg-léeg dañuy mel na ku lay siif. fa ma ko gis nag daf ma metti ndax waxtu woowu ci dëkk boobu Tiwaawan laa ko gis, falaa fanaan biig ak bërki biig. yàlla dogal biig ma ànd ak sama rakk ak soxnaam ak sama soxna ñuy doxantu ci guddi gi ñëw ba ci Auchan. ñu fekk fa xale yooyu ëpp nañu fukk. bu fekkee ne jëmm du naxe am na fa ñu toll ci juróom-benni at, juróom-ñetti at ba fukki at ak benn wala fukki at ak ñaar. image bu ñaaw cim réew, waaye rawatina ci dëkk boobu nga xam ni dañu koy askanale ci diine donte du lépp lañ ko askanale. image bu ñaaw fépp, waaye rawatina ci Tiwaawoon nga xam ni kenn ci ñi nga xam ni ñoom lañu def référence ci Sénégal ca la bokk, ci taxawaayu jàng, jàngale, yare ak dëgëral tànki lislaam. loolu moom lu waaye mën a miim du ko miimal Alaaji Malik rahmatullah alayhi. kon dëkkam boobu de yaakaar naa ne boobu image moom fu mu mënoon a amit mënoon na caa ñàkk. loolu xew ci buntu Auchan wu Tiwaawan ku nekk mën nga ko dénoncer. maay ki gën a tuuti ci ñi koy dénoncer, maay ki gën a jekkat it ci dénoncer ko. simple agent bi nga xam ni bii mooy liggéey ci biir, tàmbalee ci vigile bi, agent yi liggéey ci biir seeni doom ak seeni jarbaat ñoo nekk ci bunt bi noonu di def defin wu ñaaw woowu. kon agent bi mën na ko. citoyen bu dëkk Tiwaawan bu ko gis mën na ko. waxantuma laak nag kilifa ga nga xam ni moom moo yilif Auchan moom. bu toogoon ba waxtu wi loolu am mu yëkkati téléphone am woo commissaire wala mu xoo chef de brigade gendarmerie, yaakaar naa ne loola dana war a mën a saafaru buñ fa defoon ñaari descente, ñetti descente rondo jàpp leen. yaakaar naa ne du ñeent. yooyu image yu ñaaw yu jéggi dayoo. xanaa commissaire de police ak préfet, xanaa ñoom duñu dem ci Auchan bi? autorités yi Tiwaawan yi aussi bien religieuse que beneen autorité, xanaa duñu dem ci Auchan bi? bu doon bëccëg sax ñu ne rafetul, waxatuma la nag 23h passé. li may wax ay témoin laa àndal te jomb naa man di wax lu bokkut ak li am. ma wonaale leen benn image boo xam ni bii damaa jóge ci Auchan bi. bi may dem laa leen seen, ma ne su ma wàññikoo, bi ma wàññikoo ma ñëw ci lu ñu niroog may ga su ma juumul. lii ñaari xale la yoo xam ni kenn ki mi ngi tëdd di nelaw, ki ci des mi ngi toog di nelaw. ba tey ci gune yooyu lañu bokk. boobu 23h moom soriwul 23h30 yi xale. kuy seen responsable? ku leen jur? ku leen yilif? est-ce que ñun am nañu droit di toog di seetaan lii ci réew mi? est-ce que am nañ ci droit?
lan la ñu war a mën a xaar ci suñu réew mi ëllëg su fekkee ne lii saafarawuñu ko fii ñu toll mu deñ est-ce que war nañu xalaat ne ëllëg danañu am réew mu baax? xale yi ci réew mi lañu bokk, c'est des citoyens, c'est des fils de la nation à part entière. suñuy doom lañu ñoog suñu doom ñii ñoo yem. ñii bu ñu baaxul ëllëg ngeen yaakaar ne suñuy bos ñun dañuy nekk à l'abri, parce que ñii yoon wi ñu jaar mooy yoonu bon, yoonu sànku, yoonu deltu ginnaaw. su seeni doom réussir ngeen yaakaar ne dañuy am jàmm ak ñii, ndax ngeen seen bopp. kon mbokk yi yaakaar naa ne lii buñ ci jógee bu ñu dawaatee semaine prochaine ba ngeen dimbali ñu partager vidéo yi bii particulièrement ba autorité Tivaouane yi dégg ko, kilifa diine ya ak kilifay aada ya, citoyens yi dégg ko, mu àgg ci nopp commissaire de police ak préfet, àgg ci nopp gouverneur de la région de Thiès, àgg ci autorité yi maire baak adjoint maire ak ña ca des. yaakaar naa ne loolu danañ ci trouver solution, yaakaar naa ko. su amul nag su boobaa yaakaar naa ne danañ ci jéem beneen pexe bu bokkut ak bii ñu def nii muy wax, parce que gune yooyu kenn du continuer di seetaan loolu di am. lii mbokk yi mooy réewum Sénégal, te defe naa nag dafay seeti waawan fa laa ko gisee, parce que man baaxoo ma sax di dox yenn heure yi. dama nekkoon ci tukki dem ci sama doom sama rakk ñu doxantu reer ba pare wàccee suñu këfin ndax reeru paaleen la woon. bu ko defee mbokk yi ñu yemale kàddu yi fii ba beneen yoon incha allahu du ñàkk daañ ci dellu siwaat. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.